dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Ñàkk Caaxaan TV bu dee gan nga ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche bi ndax nga mën a am suñuy prochaine vidéo li ñuy def bu la intéressé nga bës j'aime. Ñàkk Caaxaan TV sunu TV. Voilà, le Tigre de Fass vidéo de ci affaire bu ko yàgg bu waree dem ca kanam lamb ji warul dus ci moom Ada ngi noonu Ada Fass mu ngeen gis noonu moo ñu woon ginnaaw Ada ngi noonu di jar